Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tey nag damay wax ci jigéen ñi nga xamante ne rek ñoo nekk ci biir kër yi rek di wujjee nee naa la jigéen bu fekkee da ngay wujjee ak sa moroomu nit rek da nga war a muus am technique ndax nee naa la di nga ko doote sa loxo du ko laal waaye nee naa la di mattante ka gàjjante ba ñuy yóbbu samtuñ loolu dakaa jarul ci àddina te góor jaru ko te nee naa la góor ñaa ngi ci biir kër yi saytaane fii par rappé waa ba jibe di jaxase jigéen ñi ñuy xeex bay mattante man xaj yi ci mbedd mi sax mattanteetuñu xanaa da ngeen a buun yàpp bay mattante ah lii lu mu doon nii xaj yi lañ daan gis ñuy mattante léegi nit ñooy mattante lan moo ko waral góor ñi nekk ci biir kër yi takka ñaari jabar te yemalewuñ leen di leen jaxase di leen ruutaale góor ñi saytaane ngeen fimiste ngeen rambaaj ngeen jigéen ju ngeen dugal ci biiram ne di ngeen ko wax loo xamante ne bu génnee rek daal di xeeb naw leen te loolu rafetul te jaaduwul góor ñi yéen laay waxal jigéen ñi muus leen te bàyyi góor ñi di leen jaxaseeg seen ab nawle ngeen di xeexoo ko xuloo dara jaru ko ci àddina te gis nga jamono ji ñu nekk nii bu fekkee rek da nga am lu la metti dugal sa biirab néeg naan sa ndox mu sedd diigal rek taal sa télé seetaan rek daal di feexal sa xol waaye xeex ak xuloo fajul dara ndax xeex ba ñuy màtt samtuñ ci góor loolu dara jaru ko te benn góor jaru ko ndax góor ñi fi mu nekk nii kuñ ci ne yow laa bëgg bu ñu duggee ca néeg ba lañ koy wax waaye bu ñu génnee xam nga ne góor ñi benn góor nag jaru ko ngay xeex ak sab nawle ba mu lay mat yéen lu ngeen di mattante ka gàjjante nii lii lu mu doon nii jigéen ñi may leen seen bopp jàmm te ngeen fiixal seen xol yi def ci jàmm ak salaam gis nga góor ñi kenn jaru ci di xeex di xuloo ndax bu ñu génnee ca mbedd ma sax ñu ngay raasaatu di xool ñeneen bu ñu nee la yow laa bëgg ñu nga lay nax bugguñu kenn ki ñu nekkal rek te weet ak moom la ñu bëgg yow nag boo muusul am technique ñu lay jaxase ngay génn di xeex ak di xuloo ñu lay yóbbu gendarmerie ak di la tëj dara jaru ko amul benn góor bu ko jar jigéen ñi muus leen doon ay yaasin buubu ku la jàmmalul nga jàmmal sa bopp ku lay indil ay nga dem bàyyi ko xeex ak xuloo fajul dara te dangay ñàkk wàcce sa personnalité ñàkkal sa bopp fayda man de amul benn góor ci àddina bu ma jaral may xeex ak xuloo ndax boo ma mayul jàmm dinaa may jàmm sama bopp dugg sama biiram néeg naan sama ndox mu sedd di déglu Wally Seck di fecc di kontaan di bëgg di happy jigéen ñi lu ngeen di xeex ak xuloo lu ngeen di mattante yéen xaj yi sax xulootu xaj yi sax xeexatuñu xaj yi sax matteetuñu xaj laa gisoon mu daan ramb buun ba pare di matte mais yéen léegi fi mu nekk nii jigéen ñey matte ñu naan kee yóbbu nañu tuñ ak yóbbu nañu loxo lu ngeen di xeex ak xuloo may leen seen bopp jàmm te bañ a topp góor ñi nga xamante ne ay saytaane lañu fimiste waa ba jiiba ku ci topp góor mu jaxase la ak sa wuj ba ngay xeex ak xuloo perte nga perteet tey sama vidéo ci loolu laa doon wax juboo leen nekk benn góor jarul ngeen di xeex ak xuloo ndax góor ñi baaxuñu tey baaxuñu ëllëg góor ku ci jigéen bu ci ne góor baax na rek sa papa tax benn góor baaxul ku ci weet ak yow mu ngay duul di fen di wax lu nekk pour nga bëgg ko pour xaalis boo am toggalee ko lu neex duul rek la ñu mën sëy leen seen sëy bokk ndey ak baay juboo booloo mel ni mburoog sow te bàyyi di xeex di mattante ka gàjjante ñàkk ngeen fayda nag te ñàkk personnalité jigéen ñi yéen laa doon waxal I love you so much